poivre bi sax gaay satias poivre indi baxna wala satias poivre indi baxna reug poivre indi baxna ci mom parce que mom dafa japp neewle bu neewé carton da satias gooy bi daal ñu gis na reug sax bu jappé da nan tek tekkar légui kelé balam lay bu lay daané da koy tanté ñaar.